السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أستاذ عبد الله لي، ومرحبا بكم في قناة النحو والإعراب، القناة التي تبسط لكم القواعد اللغة العربية خطوة بخطوة. إن شاء الله هذا الدرس موجه خصوصا لإخواننا وأخواتنا الناطقين باللغة الولف، ولكل من يريد فهم النحو والإعراب بطريقة سهلة وواضحة. إن شاء الله هذا الدرس سنتناول معكم الأمثلة والتمارين تساعدكم على الفهم والتطبيق. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد من دروس النحو والإعراب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaar, di leen wax ne yéen a ngi seen canal Nahwu wal I'rab, wala nga ne grammaire arabe ala kulli xaal. ñu fas yéene dellu si tey nag si suñu téere bi di an-Nahwul Waadih. ñu ngi si juzul awal, comme nuñ ko faral di ko defee rek bés bu nekk. ñu ngi si bunt bi di al jumlatul ismiya. gannaaw bu ñu jeexalee jànge bunt bi di al jumlatul ismiya ba mu jeex, ñu daal di jàng qaid bi mooy règle bi. comme nuñ koy defee bunt bu nekk rek buñ ko jeexalee dañuy jël exercice yi. tey nag lañu fas yéene tàmbali exercice bu njëkk si bunt bi di al jumlatul ismiya. nee nañ leen si ginnaaw jumlatul ismiya mooy bépp jumla boo xamante ne mu ngi tàmbalee mubtada ak xabar. jumla boobu moom la ñu tuddee jumlatul ismiya. bépp phrase wala bépp jumla boo gis mu tàmbalee tur, soit mu nekk mubtada ak xabar, loolu la ñuy tuddee jumlatul ismiya. nee nañ leen si ginnaaw jumlatul fi'liya nag mooy bépp jumla boo xamante ne mu ngi tàmbalee fi'lu. mun naa nekk fi'lul mudaari, mun naa tàmbalee fi'lul maadi, mun naa tàmbalee tamit fi'lul amri. loolu la ñuy tuddee jumlatul fi'liya. amma jumlatul ismiya nag mooy bépp jumla boo xamante ne tur la tàmbalee, lu mel ni mubtada ak xabar. loolu la ñuy tuddee jumlatul ismiya. moom la ñu fas yéene def nag exercice incha allah rabbi gannaaw bu ñu paree si bunt bi. tey nag suñu exercice bu njëkk bi mooy tamrinaat. bu la waxee tamrinaat mooy ay exercice, kon di nga xam ne nekkul benn exercice la ñuy def. tamrinaat mufrad benn bi la ñuy wax tamrin, benn exercice la ñuy wax tamrin. mais bu fekkente ne pluriel la mooy da nga bëgg mu bëri, da ngay wax tamrinaat mooy ay exercice. kon ay exercice yu bëri lañu fas yéene def incha allah rabbi. am na tamrinul ula awal, am na tamrinu saani, am na tamrinu salis, am na tamrinu rabi awal xamis. incha allah 1 ba 5 wala ba mu ëpp loolu incha allah rabbi dinañ ko def. kon tey nag lum ñu wax nee na kawwin jumalan ismiyatan bi wadil axbaarin lil mubtadaatin al aatiya. mu ne na nga formé jumlatul ismiya. na nga formé jumlatul ismiya nag mooy jumla yi di ñëw na nga ko dugal, nga daal di koy def jumla ismiya. kon moom ngay tàmbalee. kon yii nii da nga koy tàmbalee. xam nga yii boo ko tàmbalee day nekk mubtadaw. léegi nag xabar bi mooy xabar bi yow yaa koy indi. kon exercice bi loolu la. kon tey xabar bi ñun ñoo koy indi. moom day indi mubtadaw bi ñu tàmbalee ko jumla bi. léegi xabar bi ñun ñoo koy indi, ñu boole ko mu nekk ñaar, mu nekk mubtada ak xabar. boo ko boolee mu nekk jumlatul ismiya. kon loolu lañ fas yéene def tey. kon na ngeen ñu topp bu baax a baax, ñu àndandoo daal di koy defandoo. exercice yi nag bu leen ko bind si téere bi. képp koo xamante ne yor na téere bi, boo ñëwee si exercice yi da ngay xool lu mel ni kaye nga daal di koy def foofu. parce que exercice yi boo ko bindee si téere bi, beneen yoon keneen mun naa bëgg jàngee si téere bi, te bu ko jëlee day fekk yow nga bind téere bi yépp. kon lu gënoon daal, lu gën lu ñu bëgg mooy exercice yi nga xool sa kay spécial nga xam ne foofu ngay defee exercice yi. loolu moo gën. kon nañ dem tey si suñu exercice bu njëkk bi incha allah rabbi. léegi mu ne la fii an naxlatu boo koy firi mooy tàndarma. an naxlatu mooy tàndarma. naxlatu mooy tàndarma, mooy garabu tàndarma. léegi boo ne an naxlatu day nekk benn, day nekk mubtadaw. léegi xabar bi moom la ñuy war a indi. nañ indi xabar mooy xabaar boo xamante ne moom moo war a ànd ak kalima naxlatu mooy garab bi.
mooy garabu tàndarma gi foofu danga naan an naxlatu musmiratun ngay bind mu nekk xabar bi an naxlatu gis nga an naxlatu mooy tàndarma gi musmiratun mooy dafa meññ gis nga boo ne musmiratun mooy tàndarma gi dafa meññ kon meññ bi ak tàndarma bi ngay boole nga ne an naxlatu mooy tàndarma gi mooy garabu tàndarma gi musmiratun dafa meññ kon foofu indi nañ xabar bi léegi boo ko irab an naxlatu day nekk mubtadaw marfuun léegi musmiratun moom mooy nekk xabar marfuun kon moom la ñuy bind an naxlatu ñu daal di indi bind musmiratun mu nekk an naxlatu musmiratun an naxlatu nekk mubtadaw marfuun musmiratun nekk xabar marfuun ñaareelu misaal bi fii mu ne la aljamalu lu muy tekki mooy gélém la ñuy wax aljamalu gélém moom la ñuy tuddee aljamalu léegi nag nee na aljamalu gélém bi lan kon ñu ñoo war a indi information bi mooy xabaar bi gélém bi lan la war a def ñun ñoo ko war a indi loolu mooy exercice bi moom day indi mubtadaw bi moom tàmbalikaay bi lay indi léegi nag lu koy eggali mooy xabaar bi ñun ñoo ko war a indi kon dañuy xool xabaar bu war a ànd ak mubtadaw bi ak lu mu tàmbalee ñu daal di ko indi léegi bu la waxee aljamalu mooy gélém bi lan la war a def bu la neexee nga ne aljamalu saabirun gis nga aljamalu ñu bind saabirun mooy aljamalu mooy gélém bi saabirun mooy dafa muñ gis nga saabirun dafa mun a muñ aljamalu gélém bi saabirun dafa mun a muñ gis nga gélém nag dafa mun a muñ wax dëgg fi yàlla parce que moom dafa ñeme lool mar mun naa toog lu yàgg te du naan ndox waaw loolu mooy aljamalu saabirun mooy gélém bi dafa mun a muñ kon kalima saabirun boobu la ñuy dugal fii mu nekk xabar kon aljamalu boo ko irab aljamalu day nekk mubtadaw marfuun saabirun nekk xabar marfuun voilà loolu la ñuy bind aljamalu saabirun beneen bi mu ne la almadrasatu moom mooy école bi kon fii tamit indi na commencement bi léegi almadrasatu école bi nañ ko utal ban baat moom moo war a ànd ak moom boo ne almadrasatu école bi lan foog nga indi xabaar bi nga wax ñu lan moo war a ànd ak école bi baat bu war a ànd ak école boo ne almadrasatu danga naan nazifatun almadrasatu nazifatun almadrasatu mooy école bi nazifatun mooy dafa set almadrasatu mooy école bi nazifatun dafa set kon almadrasatu nazifatun la ñuy bind mu nekk mubtadaw ak xabar léegi boo ko irab almadrasatu day nekk mubtadaw marfuun nazifatun nekk xabar marfuun fii tamit noonu la mu ne la alfiilu mooy éléphant la ñuy woowee alfiilu kon boo ne alfiilu mooy éléphant bi kon nañ ko utal xabar mooy xabaar boo xamante ni moom moo war a ànd ak éléphant bi kon boo ne alfiilu danga naan daxmun alfiilu mooy éléphant bi daxmun mooy dafa rëy gis nga alfiilu daxmun éléphant bi dafa rëy kon boo ne alfiilu daxmun boo ko irab danga naan alfiilu mubtadaw marfuun daxmun nekk xabar marfuun beneen misaal bi tamit noonu la mu ne la assawbu mooy yére assawbu moom mooy yére léegi yére bi nañ ko indil xabar boo xamante ni moom moo war a ànd ak moom boo waxee assawbu mooy yére bi danga naan jadidun assawbu jadidun ngay bind assawbu jadidun assawbu mooy yére bi jadidun dafa bees assawbu jadidun yére bi dafa bees assawbu yére bi jadidun dafa bees kon boo ko irab assawbu day nekk mubtadaw marfuun jadidun nekk xabar marfuun
fii tamit noonu la mu ne la as-su'baanu su'baanu mooy jaan jaan la ñuy wax su'baanu mooy jaan léegi jaan bi nañ ko indil xabar boo xamante ni moom moo war a ànd ak moom boo ne as-su'baanu mooy jaan bi danga naan saamun as-su'baanu saamun as-su'baanu saamun mooy as-su'baanu mooy jaan bi saamun mooy dafa bëri tooke dafa bëri poson mooy saamun dafa bëri tooke dafa bëri poson mooy jaan bi dafa bëri poson gis nga su'baanu jaan bi saamun daa bëri tooke wala nga ne daa bëri poson léegi boo ko iraab as-su'baanu day nekk mubtada marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi saamun nekk xabar marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi fii tamit noonu la mu ne la alxizaau mooy dàll yi alxizaau mooy dàll léegi nañ ko indil xabar boo xamante ne moom moo war a ànd ak moom foofu danga naan alxizaau waasiun alxizaau waasiun boo koy firi alxizaau mooy dàll bi waasiun dafa yaatu alxizaau dàll yi waasiun dafa yaatu kon ba tey boo ko iraab bi benn la alxizaau day nekk mubtadaw marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi waasiun day nekk xabar marfuun wa alaamati raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi misaal bu mujj bi tamit noonu la mu ne la alxaadimu mooy liggéeykat bi wala nga ne mbindaan bi alxaadimu mooy liggéeykat bi léegi alxaadimu mubtadaw la léegi nañ indi xabar bi mu nekk jumlatul ismiya foofu danga naan alxaadimu nasiitun alxaadimu nasiitun alxaadimu mooy mbindaan bi wala nga ne liggéeykat bi nasiitun mooy dafa sawar nasiitun mooy dafa sawar gis nga nasiitun mooy sawar wala neexee nga ne anta nasiitun ya rajulu anta nasiitun ya rajulu mooy yow danga sawar waaw danga actif loolu mooy anta nasiitun kon danga naan alxaadimu nasiitun mooy liggéeykat bi wala nga ne mbindaan bi dafa sawar léegi boo ko iraab bi tamit benn la alxaadimu day nekk mubtadaw marfuun wa alaamatu raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi nasiitun moom mooy nekk xabar marfuun wa alaamatu raf'ihi dammatun zaahiratun fi aaxirihi kon tey lii moo nekkoon suñu exercice bu njëkk si buntu bii di al jumlatul ismiya kon tey fii lañ ko yemale haza assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh axukum fillah ustaaz Abdullahi Ly